dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi santaat bu baax a baax tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool maa ngi sàkku ci mbokk taalibe yëpp ñu wax Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. waaw gars yi nee réer Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. di ñaanal Serigne Djili Mbacké suñu sang bii mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Djili Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. waaw kon sëñ bi ñu ngi santaat bu baax a baax te di leen siyaare waat gën gi siyaar te ñu ñaan suñu siyaar bii ngeen nangul ñu ko waaw ñu ngi ànd ak sëñ Sidi di jëriñ ci kër gi mu amoon yëpp siyaara sëriñam tax mu ànd ko ay mbokk taalibeem yi nga xam ni ñii ñu nga jóge ba Gàmbi ñii ñu nga jóge Ndakaaru te Cité Fadia ñii Grand Yoff ñii Parcelles Unité 3 ak mbokki taalibeem yi nga xam ne ñoo nekk Touba fii ñu fekk leen fi siyaar bi nag li ko waral mooy Sidi moo yëg sant si sëriñ bi am naa ni kàddu yooyu moo ñu koy gën a jekk kàddu yi du gudd dañ koy gàttal ndax dañuy ñibbiwaat ba Ndakaaru kon dañuy wax rek sëñ bi ànd gi ñu ànd ak suñu jëwriñ bii di suñu sëriñ di sëñ Sidi ànd bu rafet bii ñu ànd ak moom muy jàmbaar di borom Pastef di borom pas-pas di ko bëgg sëñ Djili Mbacké mii sànq rek man la koy wax ci biir ab taalibe li ko war ci ab sëriñam mooy di ko siyaare di ko jox addiya ndax ñun loolu rek moo ñuy jariñ ci yéen di leen siyaare saa su ne ak di leen jox addiya te saa su ne ci lu mu ne ngeen yëg ko ndax loolee leen sëriñ bi boole ci yéen te jot nañ ni ku baax kii mu ngi koy doxal ndax melokaanam ci rafetal ak ci tegu fi ko sëriñ bi teg ci Pastef ci taalibe ci wéetal yàlla suñu borom loolu waral mu sol dàllam wii di wër gox yi di seet mbokku taalibe yi di leen saytu di ànd ak ñoom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni ku ko yokkul rek yaa ko wàññi ndax moom Sëriñ Tuubaa de wàccoon ak ñëpp te jamono jii ñu toll la Serigne Saliou waxoon rek jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi doon te yeewu moo ko ma barkeeloo ko jamono jii boo gisee ni fi xew da ngay xam ni ndaw yi Serigne Touba teg na leen loxo muy kuréelu ndaw yii fi jóge ak ñii nga xam ne seeni at demeewul nen ni ñu jug rek dëgmal Serigne bi dëgmal Serigne bi mooy dëgmal yàlla suñu borom kon loolu ki ñu ko defal mu ne su koo fay mu ne su koo sant ba dab li mu defal ba tax na sëñ bi ñu ngi santaat bu baax te dina ñaanal sa toogaay bi yàgg lool Mbàkke yàlla na nga fi yàgg lool te wér ndax wax naa la ko léegi ñun de dañ la bëgg lool sopp lool ngir jëmmi sëriñ bi ànd gi ñu ànd ak moom nag Sëriñ Tuubaa rek a tax muy suñu mbokkum taalibe di bu rafet aw doxin di bu rafet aw doxin foofee mu la nekkal ca Ndakaaru moom de kenn jikkiwu ko ndax aw doxinam mu rafet ci ndaw lu toll nii ay atam muy doxee bii muy doxee loolu bu njëkk rek nga ko daan gis ndax jamono dafa toll foo xam ni liy yàqee ba dafa bari
bëri waa na ci ndaw yu toll di ñun taluñu lii nu tal ña nga ca football ba ña nga ca làmb ja ña nga ca nangam ña nga ca nangam te moom nguur mag bëri ay pexe lool ngir gàllankoor ndaw ñi ngir ñu jëm ci yàlla suñu borom waaye nii ngeen ñu def dimbali ñu ak ndakaaru xat yi ak di mu yéemee ngeen dimbali ñu ba ñu mun yéen maanaam xooluñu leen loolu tawfeex la Mbàkke ñu ngi santaat ci loolu ba tax na ñu ngi sàkku rek kàddu yi du gudd ngeen ñaanaloon ñu ko bu baax moom sëñ Sidi waaw moom doxalam wii mu yàgg koo ànd ak ñun ngeen teg ko lu dimbali ko ndax moom de wax dëgg yàlla ndaw ñii mu àndal am nañ ci moom yaakaar lool kon Mbàkke ñu ngi santaat te di leen ñaanal ngeen yaakaar fii te gën a wér ci barkeb Serigne Saliou jërëjëf Mbàkke sëñ Sidi dañuy jox seen jëriñ moom moo nekk Gambie bu sànnee kàddu rek ñu jox seen Sidi mu daal di tàgg. bismillah alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi ma santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci xayrul xalq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm Seexul Xadim bu baax gërëm Seexul Xadim bu baax a baax a baax a baax ndax sëñ bi li ma xoolee ci biir rek yàlla daf ma boole ku ma doon dimbali si ndax Xaadim Seck moo ma boole ak sëriñ si mu ne ma dama am sama sëriñ bu nekk Casamance dafa bëgg dem Mali tam Mali dañ koo tëj dafa bëgg a jaaree Gambie ndax mën naa koo yabal si yow ma ne wax sëñ Xaadim koo ñeme naa ko waaye sëñ Sidi bi mu ñëwee man damaa foogoon dëkkuma ak nit man damaa foogoon malaaka laa dëkk na ma yàlla jéggal ci kàddu ndax nit ku dul nelaw ci sëñ Sidi bi naa ko gis kurusam gi tàcc bi foo toll di ko dégg ba ci biir sax du koy dégg sama dëkk bi dinaa ma yow koo dëkkal mais leen man de ki ma dëkkal ni ma ko gisee rek gisee leen ko noonu sama diine man naa ne matul woon daan naa julli daan naa woor daan naa def lu baax waaye dafa am lu bari lu mu yokk sama diine dee dem ci jàkka ji dee saraxe fonk sa ñaari waajur bala nga may joxal say waajur ba pare loolu la saxal sama nopp yi kon Mbàkke te lépp roote bu ko fenn fii la ko roote biteel ba nag nam xeeñ loolu la biteel ba nam def loolu la sànni na di xeeñ kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant sama mag di jóge ba ngaay ñëw fii muy Abdou Thiam lu noonu ci ginnaaw mais ñaanal ma ko bu baax Mbàkke ñaanal ma ko bu baax a baax a baax ak sama mag bu jigéen benn jàmm nga na toog nga ñaanal ma bu baax ak sama jabar rak moom tamit ñëw na ci bés bi ñëw rek pour sotle ma ndax ku jëm ci xeex nag da ngay ut ku la sotle damaa jëmoon ci xeex nag maanaam ci saa yi waaye du xeex ci baati ndax baatin bi yéen a ko yore kon Mbàkke kàddu gaa ngi noonu jërë ngeen jëf خطخم خير البصر وسط الخيار ثم إلى سوي تكبري كالبدر وسط أنجمي خطخم خير البصر وسط الخيار ثم إلى سوي تكبري كالبدر وسط أنجمي يوم بيت القتال يوم بيت القتال يوم تاريخ رجال يوم رداء والوجم وذلك اليوم فلا لصدقاء ورباء لصدقاء وفراء لكل شخص مسلم يوم به قد خفى سنوب من قد ترى ختامه رب الورى كبيرة الأمم لغزوه غير سياق في سبيل سياق وما أصدر الخطاب ساوي ارتفاع الحمم
تنسوا الموتنا وكل من الفكاء يبغي لقاء الوان فالدماء الحمر وقاتلوا عن خطنا ومستفيد سفاء حتى خطار سفاء بين الجبار والتميم زمنا من السماء خير الرجل من الصلاة ورئيس الكرماء بسرا بخير والكمين أملوا رب الأنام بجند أملاك اللسان لحبب إلى الخلام أرضوا سوي التعصم وفيموا إسوردوا قليل الممدد جبريل مسدد فوق الجواد زيغا وصلوا إلى الكفار مع سيوف ورماء حب الصلاة والصلاة خلف الإمام الأسمي وفيهم الموقف سيدنا علي وقف أصدق من أخسر بلا سمع الذي صديق المكبر سويبة وقر النيس المصبر في الخارج بعد العالمين وفيه المبصر بكل خير سيدنا المحتمل عزة كل مسلم وفيه من نكها بتريس سلا نورين أفلا بقبض كل مسلم سيدنا المجمل عثمان من خطته وهو إسا يرتره كتاب موسى أكسمي وفيه جاري الوزن أبو زين والنسل باب الحلول والخطل أبو سراج أنجمي سيدنا مكرم علي الواسم مرضي العدا سمسمو ما ينسى والوجني بذلك اليوم الوسن لنا مان من خجل ومن أناء وخجل ومن جوان وندني بخليل الجنان الخزوة الوانا بيلنا تبسم مع الخبول القدم فليحمد الله حلا نجاتنا من الحلا وكل سر مسجلا بالمستوى المخدم اللي أخاتم الجميل في وفي آل الخلود وتبي بلا خمار وصليا وسلم وأن يقول للنبي في عمد بمقبي ظلامي مخربي بالانجاء والمغنم وأن يقول للنبي في عمد بنقبي ظلامي مخربي بالانجاء والمغنم كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله حبلي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي الخسرى كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي مصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مخلص بسلام الله بسر لا إله إلا الله أحمد جملة البراء يا أحمد من له بسال خديم أحمد جملة البراء يا أحمد من له بسال خديم أحمد جملة البراء يا أحمد مصطفى برم كباب أحمد جملة البراء يا أحمد من له بسال خديم أحمد ربي إله والنبي أحمد
وسيلتي له وإني أحمد إني حرام أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد أحمد وسخر إني أحمد لأن خير القول إني أحمد جاء إليك أحمد المكي وسعده أحمد التلمي جاء إليك أحمد المكي وسعده أحمد التلمي سيدي جمال الإسلام غادي سكور متيا ñoo ngi déglu baax baax Wolof day wax naan mbir kala jàggiroo waaye bay wu ne am na gétt sëñ si de sëñ Jili Mbàkke bi mooy géttam waaye yow yaay suñu gétt ba may toog sa parcelle yaakaar naa lay toog xale gi passé ma way la gis si Tuubaa te nga yeewu ko Cheikh Ibrahima Mbacke moom si ñaar fii jar na ko de ndax ci diine rek la nekk ci l'islam la nekk loolu nag bu ñu ñëwee sa kër sëriñ bi nga xam ne moom nga yaakaar am naa classe il faut ñu wax bu nu ko waxul rek day duru la rek te nun Mbacke tudd si Tuubaa ndax noonu mel si Tuubaa lu ko def sëñ Sidi mi nit ku baax la Cheikh Sidi jàmbaari islam nga gis góor mu teyaatu lewe yaakaari ñëpp nga ndax doo gantu doo gënale Cheikh Sidi jàmbaari islam nga gis góor mu teyaatu lewe yaakaari ñëpp nga ndax doo gantu doo gënale Cheikh Sidi yaa nopp yaa bari jom yow ñaari nga di yow salloo yow pare fen matale Cheikh Sidi kay dee lay yóbbu la rek te musula fàttulu duli tekki soxlaa ci jaaxle kooka moo deere lii tax nga mel lii nga mel ku sopp Serigne Sidi Muxtaar dafa ne ñu màggal borom parcelle lii tax nga mel li nga mel te meloo ku ko jikkoom yu rëy yi nga lamboo boole koog bërile Cheikh Sidi yaa mën a muñ Cheikh Sidi yaa noppi yaa bari jom yow ñaari nga di nga salloo yëpp rafet matale Cheikh Sidi kay dee léegi ñu gëlëre te musula fàddu te ki soxla ki jaaxle kooka moo derale Cheikh Sidi yow kër bu set nga neex nga ñëpp te duure gi tam taw fex nga yaatu te sell nga yaa bax ci waaju tëre kuy bañ mu jiitu la moo bee la ngay bañee xara am na dem ba parcelle ba gis ko mën nga tële Cheikh Sidi gay ndi la jugu la te musula fàttu lu dul yitte ki soxla ki jaaxle kooka moo dara rek Cheikh Sidi jàmbaari islam nga yoo xam teraanga kuy lim bu baax bu la tuddul desal na jërëjëf ndax maa ngi daa jàppee ñu ngi jóge ba Dakar war faa delluwaat na ngi jégalu baax baax di ñaan sëñ Jili Mbàkke maa lay si guddi noo ngi ñaan suñu borom guddal soo fa tegal say jër ndax yow de wàcc nga wax ku xam Maam Mor Jaara xam ne mooy lépp Sëñ Tuubaa waaye ginnaaw ba mu defee lépp ci yow nga wàcc jël Sëñ Sidi Muxtaar mii def ko nii mu mel mu ñuy dimbali li ñuy jël Sëñ Tuubaa ci suñu dënnu yi kon wàcc nga lëg nag bu lekkee orom nag bu gën a coy man nag sama diggante moom mënu ma cee wax ndax keroog gi ni dem Grand Yoff seeti sëñ bu tedd bii nga xam ne ginnaaw yàlla mooy wasilaam lam fa yëkkati moom mi warul boppam si jëm ji leewoon dane man ab teel bi rek pour teg fii daal waaye sëriñ baa nga fekk bon demee ma boole leen ak moom kon noo ngi ñaan Mbàkke Balla yàlla ko ñu téeméer ak fanweer commencé rek barke xasaay suñu fi bàyyi noo ngi déglu baax a baax di ñaan yàlla ñëpp am jàmm yàlla ñëpp am jàmm ñu teew koy déen barke suñu Tuubaa xasaay jërëjëf
dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex